yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yu am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéen a ko moom gaañi bokk leen ko waay taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. jërë ngeen jëf mbokk ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro wax lu leer ngeen koy am àllarba bu jot bu 21h jotee jàpp 22h tey ñu ngi am nag ki nga xamante ne bii moom mooy Birame Diagne nag ku ñu xam la ci diwaanu Latmingué waaye danañ waxtaan ak moom waaye jéggalu leen ci wax lu leer bii weesu li ko waraloon mooy dañoo demoon fële ca Madinatu Salaam muy événement boo xam ne moom la ñu fa doon def di fàttaliku daje Serigne Saliou ak Serigne Béthio Thioune fa la ñu nekkoon loolu moo taxoon amuleen émission bi waaye incha allah rabbi programme bi dafay wéy di continuer di jaajëfal soxna Awa itam dafa am empêchement tey moo tax gisu leen ko waaye da ngeen ko gisaat ci jotaay bi ci yii di ñëw Ibrahima Sall moo nekk ci caméra bi waaye itam moo faree montage bi waaye ki nga xam ne moo faree ci affiche bi mooy le grand DG Pakala Thiam incha allah rabbi di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex waaye yéen ñuy seetaan itam nga wéy leen di bind seeni commentaire dina ci am solo waaye itam seetaan bi am na solo waaye bu leen fàttee abonné ndax loolu mooy tax li dugal ngeen jot ci waaye loolu it may wane ne yéen a ngi jàpp ci liggéeyu chaîne bi incha allah rabbi kon li ñuy njëkk a def rek mooy jox Serigne Birame Diagne mu nuyoo Birame asalaamaaleykum. waaw asalaamaaleykum sëñ Malick. maaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi nuyu bu baax a baax di la jaajëfal. di nuyu waa commune Latmingué yëpp. dama aussi di la jaajëfal si li nga xam ne moom ngeen jógee. mooy le 14 avril. le 17 avril le 17 avril. le 17 avril moom ku ko wax rek. wax ki nga xam ne mooy Cheikh Béthio. da yàlla mooy ndajeem ba ki nga ak sëñ Saliou Mbacké. en 1946. en 1946. macha allah kon ñoo ngi si jaajëfal bu baax a baax a baax. alhamdulilah aussi di si jaajëfal aussi ki nga xam ne mooy sa sëriñ. mooy soxna Aïda Diallo. voilà. macha allah waaw di nuyu aussi waa commune Latmingué yëpp. di nuyu aussi kilifa diine yi fi nekk yëpp. di nuyu aussi kilifa aada yi. mais di nuyu ki nga xam ne aussi nag mooy le président du mouvement Le Monde. le docteur Boubacar Sy. di nuyu ñëpp. jërë ngeen jëf. macha allah jërëjëf Hadji Birame Diagne ñu kontaan bu baax ci dalal gi ndax yow it bokk nga ci ñuy jàpp ci liggéeyu scène bi ndax keroog ba ñu soxlaa docteur itam ci yow la jaar ba yëpp sotti kon yow it ci partenaire u kër gi nga ñu ngi kontaan bu baax di bëgg ci loolu. waaye tey kii seetaan bu nga xam kan mooy Birame Diagne loo ko mën a indil ci ay leeral sa jaar ci wàllu lépp rek ba ak fi nga ak ci tey. waaw sëñ Malick vraiment soo ma laajtee sama jaar dama siy kontaan lool. Birame Diagne benn ndaw la bu juddoo fii si Latmingué. yaroo fii si Latmingué màggee fii si Latmingué. jàngee fi nga xam ne aussi mooy école primaire bu Latmingué. jàngee aussi fii CM bi fii à Latmingué ñu ñoo ko njëkk a tijji en 2002.
ñu ñëw la première génération bi fi njëkk a def entrant fii 6e ñun la aussi ampi BFM dem lycée Valdiodio Ndiaye léegi aussi en 2012 aussi si laa def li nga xam ne mooy concours enseignement bi admis ko njëb ma fi nga xam ne mooy Ranérou à Ranérou en 2015 ñu primé ma si le meilleur enseignant du département de Ranérou. macha allah. léegi aussi en 2019 soo xoolee sa affiche yaa ngi nii sama biir salle nii. en 2019 aussi. ma bokkoon aussi si juróomi enseignants yi nga xam ne ñoom ñoo gën a xarañ. si département Kaolack ba ñu jox ko fi benn satisfecit. macha allah ndax à chaque année su ma defee certificat entrée en sixième dafa am 100%. école élémentaire bu Thialane. waaw léegi aussi nag Birame Ndiaye aussi nekk ndaw boo xam ne aussi day yëngatu si wàllu politique. ba mu yëngatu si wàllu politique aussi may ràññal la dëgg politique. mooy en 2017. en 2017 en 2017. si laa jógee Ranérou. dem fi nga xam ne mooy Ngor. si Boubacar si toog waxtaan ak moom. ma toog waxtaan ak moom depuis 2017 ba léegi nag. ñoo ngi ànd ñun ñaar. macha allah Birame Ndiaye en gros modo daal loolu la. kon ci docteur Boubacar si ci nga feree ci politique. waaw si waaye ci nga juddoo itam ci politique. voilà si Boubacar si. xam nga bi ñu nekk fii ay xale. ndem si yàlla Babou Sadji nekkoon na fii si koñ bi. ndeysaan. dañ doon dem su amoon ni tey campagne dañ doon ànd ak moom. fi Babou Sadji jógee aussi xam nga si la ñoom mokk ba ñëw. ñu ànd ak moom mais c'est-à-dire bi ñu xamee dëgg. par exemple xamee dëgg. c'est-à-dire c'est en 2017. laa mun a wax ne si laa commencé politique carrément. si laa dugg na si Boubacar si. voilà macha allah noonu am na solo danañ ñëw ci loolu. waaye itam danañ ñëw waxtaanee actualité biir réew mi incha allah rabbi waaye itam du ñu fàtte mukk ne am na yoo xamante ne bi itam le monde nga bokk danañ waxtaanee le monde ci jëm boppam tolluwaayam fan la. incha allah waaye dañ koy tàmbale ci kenn koo xam ne doomi dëkk bi la woon gaañu woon ci fan yee ñu génn ñu ko doon ñaanal muy El Hadj Malick Gueye tey boo ñu doon yëkkatil ay kàddu yi seede jéemale ko ci El Hadj Malick Gueye yan kàddu lay doon balaa ñoo ñëw ci waxtaan bi ndax keroog lañ ko doon fàttaliku la yàggu da le 13 avril la gaañu ñu denc ko la 14. le 14 waaw boo xoolee la 14 bii weesu lañ ko doon ñaanala tey boo ñu doon defal témoignage ci El Hadj Malick Gueye yan kàddu nga ñu mën a andil ci moom. balaa ñoo tàmbali waxtaan bi. sëñ Malick. man El Hadj Malick Gueye man sama nit la woon. ndeysaan. ndax man jamono ji mujj bi. bokkoon naa si nga xam ne fii commune Latmingué fii si biir Latmingué. su ñëwoon daf ma doon woo ma dem si Guana ba. ñu dem toog foofu di waxtaan ma ak moom. ndeysaan. maa ngi rappelé woo. jour bi waxee ne coronavirus école yi tëj école dañ koy tëj. jour boobu ma nga fekk si Guana Malick Gueye ba. ndeysaan. fa lañ toog di waxtaan ma ak moom Malick Gueye nag demoon benn instant. di doon jaar sama tur. xam nga nu ma la wooyee. monsieur le ministre. monsieur le ministre. loolu la ma doon wooyee. ndeysaan. mu ne ma Birame. mu ne dina am loxo dinaa la ko wax mu ne Boubacar si mi ngay àndal. mu ne xam naa ko fekkee. ndax duma ko fekkee. ndeysaan. mais dina mos a dégg monsieur le ministre. ndeysaan. te aussi nag aussi nekkoon na aussi ku am sutura. maa ngi la jox benn misaal. dañoo mooy élection législative bi nga xam ne Pape Mademba bi tey. moo nekkoon candidat ki nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. fii dans le département de Kaolack. ñiy campagne. bi ñu àndee. dem ba Thiawando jour daa waroon ñëw Thiawando aussi dem benn dëkk bi ñuy wax Sangil. léegi aussi bi ñu ñëwee ba Thiawando. man biir métti xaw maa daane. léegi ma ñëw ba si ma ne ko honorable da ngay ñibbi mu ne waa damay ñibbi kay. bi ñuy ñëw noonu. léegi après mu ne ma kon instant sama oto daa fees waaye si feesuloon naa lay baale. léegi avec sama benn xarit militaire du ma tudd turam nag. léegi après mu ne kon yóbbaale ma. léegi ñëw ba si yoon bi. mu rombuñu ma ne kii de honorable la nañ dem këram. bi ñu demee këram. ñu wàcc mu ne hey monsieur le ministre kon ñibbisi nga ma ne ko waa ñibbisi naa kay. mu am lu mu yëkkati jox ñooñu. ndeysaan. mu ne mag yow ñëwal. yow responsable nga. yow leader nga. mu ne yow duma la jox xaalis si biir mbooloo. ci biir mbooloo. si la ma xëcc. yëkkati 20 000 francs. jox ma ko. est-ce que. El Hadj Malick Gueye daal wax nañu ko ku baax la woon. yal na ko yàlla yërëm. amiin te xaare ko aljana te aussi njaboot bi mu bàyyi fii. yal na yàlla teg loxo. amiin ak yow mi nga xam ne aussi turandoom nga. vraiment baaxam rek moo tax. turandoo fu nekk tey Sénégal am na ko fa. dëgg la bëri na aussi yóbbul makka ñu bëri. man daal El Hadj Malick daal li ñu ko war a defal mooy lan c'est-à-dire xool fii bërëb boo xam ne bërëb am histoire la. ñu teg ko fii biir commune Latmingué. ndax métti na ko nag ndax tey ku wax Latmingué. te dañuy wax Latmingué El Hadj Malick Gueye. dëgg la dem naa Dakar dugg benn taxi. am ku ma woo téléphone. mu ne ndax gëj nga dëkk ma ne ko waa gëj xam man soo waxee dëkk ba. waaw man dama lay woon man Latmingué laa dëkk. maa ngi yow man loolu damay naqari. voilà man dama ko non gëj naa Latmingué kay. taxi ma ne ko yow foo dëkk Latmingué. wallaay ma ne ko waa Latmingué laa dëkk kay. mu ne dëkk El Hadj Malick Gueye ma ne ko waa dëkk El Hadj Malick Gueye kay ki ma toogal moo ngi retaan bëgg a dee. ma ne ko waaw loolu yàlla moo ko def si moom. dëgg la ndax moo fu mu nekkoon rek day wax Latmingué vraiment daal yàlla na ko yàlla yërëm. xaare ko aljanna te vraiment def na fi ay réalisation yu bëri. kon commune bi tey dañu war a xool benn loo xam ne lu am solo luñ war a mandargaal loo xam ne
dañ ko waroon tuddee maa liggéey parce que da ko mérité nag fii. macha allah mérité na ko si commune bi. mérité ko si département bi mérité na ko si région mérité na ko aussi même Sénégal fii. macha allah macha allah xaj na bu balaa studio Cabinet Tawfekh TV bi di pare xaj na danañ ko tuddee dara ndax incha allah bu studio bi noppee moom lañ koy tuddee. incha allah non am na solo ñu kontaan bu baax di ñaan suñu borom mu yërëm ko bi jaay rasul alayhi salaam. waaw mais Birame naka réew mi. waaw réew maa ngi nii réew mi dafa jaxasoo rek instant yi moom gars yi ku ne mu ngi wax. mais Birame moom corona bi dafa dellusiwaat wala lan moo xew. waaw corona dellusiwaatul de. corona moom d'après ñun daal liñ gisoon. muy corona bi mu fi amee moom Sénégal. dañ gisoon ne école tëjoon nañ ko. waaw ñu wax ñu ne aussi restez chez vous. waaw le coronavirus est dehors. waaw mais nag ñi jékki-jékki benn instant. ren ñu commencé ñu wax ne ay coronavirus am na ñoo xam ne dañu joxoon ay xaalis waaw voilà ñooñu aussi ñu ne am na fu ñu ko dugal ñooñu aussi am nañ droit aussi ñëw aussi ñëw indi nañ am na ñoo xam ne ñoo na indi ay justificatif macha allah fii foofu nag laay sampee laaj ndax nag dañoo toll ci réew moo jafe waxee waaye nag danañ fi mën a waxee insha allah ndax lu ñu wax la ba ñëpp gis ko mooy lan feebar daf fi dugg te boo xoolee am na ñooñ gëmuñu woon sax ne feebar bi am na ba la ma doon gis mooy corona business. léegi bu ñu demee ba beneen instant ñu jékki ne am na ñu ñu arrêté. ci lan dañ leen jox. ba tax ñii ñu ngi ci garde à vue ñii dugal nañ ay caution ba tax ñu bàyyi leen. dégg nga keroog procureur de la République. ñoom ñu def benn déclaration. am na ne war na ne am na ñoo xamante ne nangu nañoo génnee sax xaalis pour teg ci table bi waaye nag ñi am liberté provisoire pour war a àttewaat nag dossier bi. ban jàngat ngay def ci lu mel noonu feebar am ñu war a jublu ci luy fexe feebar boobu dëñ am ñu ci jël xaalis ngir dundal ci seen bopp ndax noonu la war a demee. waaw xam nga damay def tuuti historique. mooy dellu si ginnaaw tuuti. xam bi coronavirus bi amee. nguuru Sénégal ki nga xam ne Macky Sall moo ko jiite woon génnee 1 milliard. teg si table bi. 1 milliard yi aussi am na ñoo xam ne ay bonne volonté ñu baax nekk Sénégal. ñi génne ay benn milliard. ñi génne ay 200 millions suñu maam ju baax jooju nekk Touba waaw génne si aussi xaalis bu takku jox nguur gi loolu mu amee ñu jënd ceeb jënd diwliñ jënd ay macaroni indi ak bonne volonté yi voilà ak yow sa 1000 francs 2000 ak bonne volonté yi am na ñoo xam ne joxe nañ ñii ñun fii Latmingué amoon nañ fii benn groupement fii ut suñu gel yóbbu fu nekk loolu amoon na fi man ki nga xam ne mooy sama leader Boubacar Sy wutoon na ay gel jënde ko si xaalisam fi nga xam ni am na ñoo xam ne fii si koñ bi joxoon naa leen am ñu jox si dëkk bi joxoon naa leen ak suñu responsable joxoon naa leen pour ñu joxe seen dëkk yi loolu amoon nañ fi mais nag aussi nag ñu gisoon 1000 milliards boo xam ne dañ ko joxe woon léegi aussi ay secteur par exemple secteur wàllu santé bi nga xam ne mooy wàllu tourisme li nga xam ne mooy wàllu culture aada ak cosaan ñooñu aussi ñu jox leen si bi loolu amee nag am na ñoo xam dañuy joxoon ay somme léegi nag bi loolu jeexee mais dëgg naa nag ñu ne depuis 2022 ba léegi ñoo leen di déglu ñu ne depuis 2022 ba léegi ñoo leen di woo leen di déglu kon gis nga ne dox bi yéexoon na waaw dox bi yéexoon na mais waaw mais nag ñii bi ñu yéegee nag avec le régime de Diomaye ak Sonko waaw dëgg yàlla si lañ baral voilà jubal jubanti bi ñëw si lañ baral affaire yi biñ ko baralee nag si lañ woo gars yi ñëw léegi nag aussi nag man vraiment man damaa rafetlu li nga xam ne mooy génni procureur bi parce que aussi nag dafa demoon benn instant ñëpp ñoo si doon wax waaw te xam nga mbir su dee si wàllu yoon yaakaar naa ñu nekk si yoon rek ñoo si mën a leeral ndax ñoom ñooy fekkee ñoo si xam dara ñoo ndax ñooy fekkee enquêtes yi fañ koy defee lañ fay wax ak lañ fa dul wax ndax xam nga gisoon nañu tuddoon nañu si ay ministres yu bëri mais moom ñu génnee yaakaar naa ne juróom ministre la wax ñoo xam ne affaire bi laal na leen te ministres yooyu xam nga ñu mënuñ leen woo il faut ñu dem ba assemblée waa assemblée voté benn loi pour ñu mun leen atte mooy lu jëm ci haute cour de justice waaw haute cour de justice bi kooku féete woon na boor voilà léegi nag bi loolu amee am na ñuy woo am ñoo xam ne nag ñoom indi nañ ay justificatif ba dem nañ mais am na ñoo xam ne aussi nag dañoo dugal caution les procureurs wax am lu am solo mu ne képp ku joxe caution yéen tekkiwul ne da ngaa libre tekkiwul ne da ngaa libre mais aussi tekkiwul ne aussi sa xaalis aussi da nga koo ñàkk par exemple caution boobu dañ koy fi nga xam ne mooy CDC caisse dépôt et consignation ki nga xam ne mooy directeur général bi di ko nuyu sax mooy Fadilou Keita nekk doomu Kaolack di ko nuyu bu baax a baax foofu lañ koy yóbbu léegi suñ koy yóbbu foofu nag c'est-à-dire saa yu demee ba def enquête nag mais suñ gisee par exemple yow yoroloo nguur gi dara dañ lay delloo sa xaalis mais su fekkee nag aussi am na leneen loo xam ne war nga ko joxe dans ce cas là di nga dolli waxte aussi nag mun a am aussi nag ay peine yoo xam ne ay daan yoo xam ne nag mun na la si fekk macha allah mais ndax dina jaadu waaw ñu xool nit ki gis na kii kat li ñu ko doon jiiñ moo ko def
rek ñu tëj ko rek benn 2 mois rek bàyyi ko wala takkal ko bracelet électronique est-ce que kooku du jar ñu corriger ko bu baax a baax ndax li fi jot a jaar ci ay feebar ñi ci jotal loru ñi ci jot a ñàkk seen bakkan ñooñu ñëpp tey nga dégg ne am na ñooñ doon nañ dund ci xaalis boobu ci lu nekkul yoon loolu tamit ban jàngat dëgg moo ci war a feeñ. waaw métti na parce que coronavirus bi. sëñ Malick. am na ay say si tas. wallaay. coronavirus bi. am ñoo xam ne seen liggéey yàqu na si. kon nag loolu yëpp du si amee. vraiment ñu dem ba instant bi ñu gis. ñi nga xam ne même man li ma doon wax mooy lan c'est-à-dire kaso moom. comme ni ko procureur Ndoye waxee rek. nekkul loo xam ne moom la ñëpp moom la ñu yéene nit. kaso moom duñ ko yéene nit. waaw mais nag comme su fekkee man. li ma gis c'est-à-dire comme wàllu yoon la. procureur li mu wax rek. mooy nañ si tegu. c'est-à-dire procureur su waxee ne par exemple ñoom suñu gisee ne. parce que ñoom ñoo xam suñu gisee par exemple ki su indee caution. par exemple su nekkee sàcc nga 150 millions ñu nekk indi 150 millions yi su nekkee ñoom gis nañu ñu bala. dans ce cas là ñu bala parce que man moom damaa gëm yoonu justice Sénégal. moo tax man lépp lu ñu wax rek. man dama si commenté décision justice moom dama si commenté man daal su ma demee ba si biir ba justice. wax dëgg yàlla kii. kii def na lii. par exemple joxe na 150 wala joxe na 200 mille wala joxe na 1 milliard. ñun gis nañ ne war nañ ko mën a bàyyi. nañ jàpp loolu rek. macha allah parce que aussi commenter décision justice. mooy indi lu bëri ci Sénégal. dëgg la waaw juge daal nañ leen wóolu. gëm leen te xam leen aussi ñoom aussi ñu gëm yàlla lañ. te aussi lépp lu ñu def aussi ñoom ndax dañuy waat. avant ñuy commencer. macha allah noonu am na solo waaye ba tey ci conférence de presse boobu nga dégg juge yi di wax ne depuis boobu ak léegi juróom-ñaari weer yi nangu nañ ci fukki milliards ak juróom. fukki milliards ak juróom nag sunu maam Thierno Sall mi seetaan yal na yàlla sàmm ko. suñ ko doon waxal benn milliard mooy junney million. moom mooy benn milliard. junney million moom mooy benn milliard. nangu nañ ko ci fukki ci juróom-ñaari weer yi nangu nañ ci fukki milliards ak juróom. ndax loolu dañoo war a yem ci nangu nañ ko wala ndax dañoo war a fësal ne kat ci diw ak diw laa ko jëlee ndax it bu fekkee ne dañoo bàyyi ñi ko jëlee ba kenn xamut leen ndax bu subaa Modou Dieng wala Cheikh Niass bi ñu ko joxee ay responsabilité mënul sàcc ne man tam bu ñu ma jàppee danañ ma suturaal ma delloo est-ce que noonu la war a demee. waaw loolu moom état bi da si war a ay responsabilité am. c'est-à-dire mooy lan c'est-à-dire aussi dafa am loo xam dafa yomb. tey mënoo ji par exemple tey nga jël tey ay milliards. ñu ne ñi jàpp la ñu ne joxel 5 milliards wala joxel 2 milliards ñi balankeet yow léegi nga dem noonu si ak sa 10 milliards. kon loolu dañuy wax ñeneen ñi c'est-à-dire sàcc leen. mais su subaa soo fee 1 milliard 2 milliards. ñi bala. loolu moom yaakaar naa warul demee noonu. c'est-à-dire képp koo xam par exemple su defee audit. gis ne par exemple sàcc nga 100 milliards. amul par exemple ñu la wax ne par exemple yow joxe 50 milliards affaire yooyu na nga joxe 100 milliards yëpp même su fekkee sax dañuy jël sa xaalis bu doo deseeti dara. parce que nag sàcc la. dëgg la waaw parce que aussi nag soo xoolee tey prison. am na ñu fay nekk lu ñuy sàcc. ay benn ginaar. wala benn béy wala xeebu ma ko nag sàcc moom sàcc la rek la. waaw mais c'est-à-dire tey soo jëlee ay milliards tey. par exemple ñu ne la tey joxe la 500 millions nga génni. léegi dans ce cas là kon par exemple ñi tey si nguur gi sax nii. ñoom dañuy wax ne kon man naa jël rek. te ba mu yëf yi sax fi ñu ko xaajalee mooy bu fekkee Modou Dieng wala Cheikh Niass dafa sàcc gannaaw dañ naan dafa sàcc waaye bu dee Modou Dieng dafa retourné dañ naan dafa détourné waaw léegi nag mu ngi noonu problème baa ngi foofu ci sàcc ak détourné. waaye lépp benn la. wallaay ndeysaan c'est-à-dire loolu élèves yi xam nga loolu c'est-à-dire wolof la ak tubaab. sàcc la. ku détourné xaalis nguur. parce que moomoo ko parce que nguur su la jëlee dañ lay jox li nga xam ne mooy salaire. dëgg la sa salaire fa nga war a mën a yem. su nekkee dem nga ay mission ñëw ñi fay la ay avantage ay indemnité loolu yaa ko moom mais ça li nga xam ne nag ñëpp a ko moom parce que dafa sëñ Malick c'est-à-dire ñoom xaalis bi ñu yor noonu du seen xaalis impôt yi ñu dagg la tey nga gis ku nekk marché di jaay borom table ñu ñëw dagg ko juuti loolu yëpp day dem si xaalis état ñun ay fonctionnaires ay enseignants ñu dagg ñu ay impôt loolu yëpp day demaat si nguur si xaalis état kon commerçant yi seen boutique yi ñu am lu ñu leen par exemple ñoo tey def ay enquête jaayoo prix bu normal ñu jox la benn fiche fayeku la ay 30 000 wala ay yenn somme yi loolu day dem si xaalis état loolu est-ce que benn war na ko mën a jël lekk ko du yoon dans ce cas là li ñu war a def mooy leen c'est-à-dire képp koo xam ne par exemple xool nañ def na seen enquête bu baax ba mu jeex ñu xool par exemple yow jël nga 100 milliards delloo 100 milliards ya bul delloo 50 milliards mais delloo 100 milliards bu jeex tak soo ko mënul delloo nga dem kaso loolu kese la nga dem kaso ba nga koy mën a génnee waaw ba nga koy mën a génnee sinon say mbokk dajale ko suñ ko defoon rek benn yoon ñaari yoon kon yaakaar naa ne sàcc bi dina jeex macha Allah te aussi nag loolu foofu damay may
gis nga ñoom Diomaye ak Sonko li ñuy def nii c'est-à-dire dañuy woon aussi ñii nii ñi fi nekk actuellement nii ñu woon leen par exemple aussi ñoom duñu fi nekk ba faw c'est-à-dire il faut aussi ñoom aussi par exemple ñu comme li ñuy wax slogan jubal jubanti nañ ko def parce que àdduna wóorul parce que aussi ñoom aussi suba dinañ fi jógee ndax nag nguuru yàlla moo dul jeex walaay dëgg la waaw parce que soo xoolee tey depuis Senghor ba léegi ñoo ngi changé ay président de la République kon ñoom aussi dinañ fi jógee kon aussi ñi nga xam ne ñoo ngi si nguur gi instant yi nañu xool bu baax li ñuy def te aussi nag jiital si yàlla macha allah noonu am na solo ba fàttali mbokk na yéen a ngi seetaan chaîne bi di cabinet Tawfekh TV waaye ci seen émission wax lu leer ngeen koy am àllarba bu jot bu 21h jotee jàpp 22h tey ñu ngi am Birame Diagne nekk ci mouvement Le Monde waaye Le Monde itam nekk allié ak Pastef danañ ci ñëw incha allah ci biir jotaay bi waaye tamit Hadji Birame danañu duggaat ci biir actualité bi waaye dañuy des ci mbiru yoon ak lu aju ci yoonalante waaye boo xoolee ba tey ñu ngi wax ne danañ ci soxla juróomi ministre yoo xamante ne bii ñoom yoon dana leen déglu. te kon gis ngeen ne voté woon nañu haute cour de justice bi ndax tey bu fekkoon ne majorité bi nekkul ci pouvoir bi haute cour de justice bi nekk ci wala majorité bi nekk ci opposition bi itam ndax ñoom it li ñu waxoon mooy bu ñu amee majorité dañuy voté haute cour de justice waaye ñàkkoon a voté haute cour de justice ndax du gën a protéger ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy ministre yi ñu war a jàpp ak bépp ministre boo xam ne war nañ ko woolu mu dem wuy ji. waaw yaakaar naa ñoom aussi ne ko par exemple ñoo fi nekkoon ba léegi muy waa Benno Bokk Yaakaar yaakaar naa ko haute cour de justice boobu ñoom duñ ko voté mais nag ministre yi c'est-à-dire ñoom même suñu ko par exemple ñoom ñoo fi nekkoon ba léegi sax c'est-à-dire ñoom pour par exemple pour ñu seetal seen bopp c'est-à-dire ñoom sax ñoo waroon wax gars yi voté leen haute cour de justice bi pour ñu dem mën a seetal seen bopp ndax damay joxe exemple rek temps yële passé le ministre Moustapha Diop bi ñu muy affaire tabaski ngom bi ñu waxee liberté immunité parlementaire dafa taxaw assemblée wax naa laaj naa ñaan naa yéen ñëpp député yëpp ngeen voté pour ngeen lever sama immunité parlementaire ngir ma dem mën a seetal sama bopp parce que aussi loolu dafa baax parce que aussi tey ministre boo gis fii dafa am njaboot am ay soppe à chaque fois ñoo tuuti dara li si gën mooy lan nga dem seetal sa bopp su fekkee aussi nag setoo dans ce cas là yoon daan la ndax kaso moom yaakaar naa jombul kenn de dëgg la voilà loolu moom il faut ñoom ñu xam loolu moo tax aussi nag Sénégal à chaque fois nguur gu bees su ñëwee ñoom dañuy jox majorité nga xam ne mooy nguur googu c'est-à-dire ngir moo mën a doxal politique am mais nag aussi nag député aussi warul nekk aussi par exemple lépp lu gars yi indi pouvoir indi rek nga contre ñu ne waaw la waaw loolu aussi il faut ñuy xool li nga xam ne aussi nag par exemple député yi par exemple aussi député par exemple warul ay député Pastef wala ay député takku wàllu xam nga loolu député du peuple ndax peuple bi ñoo leen votel waaw parce que tey da ngay bokk si liste nga dem campagne wax population bi suñu gisee ne yow am na si yow yaakaar si la ñëw votel la kon aussi nag loolu damay dellu si rek démb moo ngi amoon ziar général Tivaouane dellu si rek si kaddu ma Abdou Dabakh ya mooy c'est-à-dire loi bu ñu indi foofu su fekkee ne par exemple loi boo xam ne la bu am njëriñ la boo xam ne nañ ko votel mais su fekkee aussi ne njëriñ loi boo xam ne amul benn njëriñ nag buñ ko voté macha allah loolu ñoom nañ bàyyi si xel wax yooyu nga xam ne doo fi na man député Macky Sall la wala man député Ousmane Sonko la voilà waaye yow député bi nga doon daal mooy député du peuple waaw macha allah noonu am na solo dañuy dugg ci mbiram ensemble boobu yaa ko wax gis nañ ne le premier ministre Ousmane Sonko am nañu seetlu ne jamono ji ñaari yoon weeru dee mu ngi dem ci ensemble bi mooy ñaari yoon mu demoon ci ensemble di waxtaan ñiy teg sujet actualité bi di ko traité en tant que premier ministre député yi ñëw toog ci la laaj ci lu jëm ci wàllu réew mi noo gisee fee boobu nga xam ne mu ngi am ren mu amagum ñaari yoon te it mu doon lu baax ban njëriñ lay amal askan bi bu fekkee ne politique duggagu ci bala ñoo gën a xuus ci loolu. waaw loolu moom lu normal la. parce que aussi nag suñu la dénkee suñu réew. parce que tey aussi nag Ousmane Sonko. mooy le premier ministre. te moom moo yor politique gouvernement bi. moom moo xam gouvernement li fay dox ak lu fa doxul. kon léegi population bi aussi dañoo am droit. di xam li xew. tey ma jox la exemple rek. tey mairie. lépp lu fay xam population dañu ko war a xam mooy ñi fi dëkk si commune suñu dëkk bi commune Latmingué. kon aussi ne li nga xam moo xew Sénégal ñun aussi dañ ko war di xam. ngir lan xool ndax dëkk bi par exemple moo ngi avancé wala avancé wul loolu moom dafa nekk loo xam ne ñun waa mouvement Le Monde dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. c'est-à-dire mooy li nga xam ne mooy du muy dem di wax question d'actualité. dem waxtaan ak population bi ñi mun a xam par exemple fan la Sénégal toll. ak aussi fan la Sénégal jëm. loolu moom lu am solo la. vraiment ñun moom ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. macha allah ci biir loolu nga gis ci yenn ci député yi ne dañoo boycotté
ndax loolu it jàpp nga ne solution la. waaw boycott moom du solution parce que ñoom am nañu bokk si ñoom di boycotté wuñ de. soo xoolee tey Pape Djibril Fall keroog demoon na. Tafsir Coy. seetaan naa ko RSI. mu ne ma aussi du boycotté. kon léegi man boycott boobu yaakaar naa du lu gën. nit ki lépp lu mu la mën a wax. c'est-à-dire demal rek c'est-à-dire xam nga ñoom lu ñu war a xool. Ousmane Sonko fi mu toll nii. tolloon na jamono joo xam ne Ousmane Sonko sonoon na lool assemblée. mais nag mosul boycotté. da doon ñëw dekku lépp. kon ñoom na par exemple su ñu ba gis ne par exemple ñoom instant yi waa li nga xam ne waa mooy waa pouvoir. waa PASTEF dañ leen sonal biir assemblée. loolu dans ce cas loolu waru leen jaaxal. parce que aussi dañ ko doon Ousmane Sonko sonal lañ ko loolu assemblée. mu tenir ñoom aussi nañ tenir rek. ba yàlla def leneen daal. parce que boycott moom vraiment man d'accord ma si. macha allah noonu am na solo waaye ba tey ñu gis question yooyu keroog Pape Djibril Fall yëkkati benn point. di ci waxtaan ak laaj le premier ministre waaye jotul a àgg waaye rawatina ma wax ci liberté de presse ak journaliste bi lu ko protéger yow nan ngay gisee arrestation yi nga xamante ne mu ngi am rawatina amee woon keroog te Pape Djibril Fall wax ko mooy lu jëm ci wàllu Pierre Simon Faye bu groupe des médias finalement ñu dégg Ousmane Sonko wax ci jëm boppam ne lu jëm ci diffamation moom wala pénal politique moom danañ ciy gën a bàyyi xel ne moom bañul ci dara ci lu jëm ci wàllu diffamation ak yooyu ndax jaar na itam nit ki toog ci pressam bind lu ko neex ci wax lu ko neex pour waxal nit ki mbaa lu koy yàqal ci tuuma diffamation noo koy gisee jamono bi ak nit ki diffamé nit ki ni mu bëree léegi. waaw sëñ Malick. man nag côté googu. c'est-à-dire il faut ñu def ndànk. c'est-à-dire Sénégal. ba Abdoulaye ñëwee ba léegi. démocratie. daf fi am doole. mais nag aussi nag démocratie aussi taxul aussi nga wax nit lu la neex. man nag am na boo xam ne moom wax dëgg yàlla man bi ma ko déggee daf maa metti lool. mooy bi Simon Faye. parce que aussi nag man yàlla dafa def. man télé Sénégal yu bëri dama koy seetaan. parce que aussi nag tey da ngay gis par exemple ñu ne télé bii nguur lañu àndal ñu ne télé bale. opposition lañu àndal waaw opposition lañu àndal. man gis ma télé bu ànd ak nguur. ak gis ma télé bu ànd ak opposition. man xam laa gis. des journalistes. te Simon Faye xaw ma ko nag. mais nag man ni ma gisee muy traité information. te aussi ni ma gisee aussi vraiment muy nekk si plateau bi. gis naa daal ko sérieux la. Simon Faye jot nañ ko gëstu. waaw moom nekkoon fii sax Kaolack. waaye moom moo nekkoon. nekkoon na rajo Kaolack waaw rajo Kaolack waaye nekkoon na correspondant Zik FM Thiès. waaw finalement la ñëw groupe des médias nekk fa rédacteur en chef. moom it li mu wax ci kanam enquêteur rek mooy page boobu moom xamu ko. publier wu ko waaye itam journaliste sañ naa jot xabaaram itam daal di koy publier te doo soxla maanaam du la wax preuve am itam comme sama source fii la du la ko wax. waaw xam nga sëñ Malick. foofu mën nañ def attention bu baax. xam nga dëkk dafay toll foo xam ne xam nga instant Sénégal aussi dañoo dugg ci ère bu bees. c'est-à-dire mooy Diomaye ak Sonko. te aussi soo gisee aussi lu bëri nag moo fi xew. c'est-à-dire tey armée française dem na. te aussi yu bëri tey am na ñoo xam ne par exemple ñoo ñuy xeex te am nañu gis nga FMI tey. tey suba ñu ne FMI wax na lii suba ñu ne FMI waxul lale. tey doo xam ban information. moo baax ak moo baaxul. moo tax aussi nag ñoom. xam nga tey par exemple yaakaar naa li ñu leen wooye mooy affaire Sonko mu war a dem Côte d'Ivoire. c'est que loolu mënoon nañu ko waxee neneen. c'est-à-dire loo xam ne même su nekkee par exemple am na benn magazine bu ko bind. mais ñu gis ne lii nekkul lu baax. ñoom waruñ koo partager. voilà c'est-à-dire dañuy partager loo xam ne day jëmal réew mi. amal réew mi njëriñ. moo gën. d'où l'importance nag li nga xam ne mooy dialogue bi nga xam ne président de la wax na ko. mooy dialogue bi ñu war a woote nii. dialogue boobu. vraiment na si gaaw. ñu waxtaan ndax Sénégal nag keroog dëmb. dégg naa ki nga xam ne mooy sama sëriñ. sëñ Mansour Sy Djamil. mu ne jubal jubanti. ak juboo. Sénégal il faut ñu juboo ndax ku am gaz. am pétrole. am zircon. am fer am or. ñun suñu juboo léegi Sénégal neex. macha allah te nguur gi ne yaakaar naa ñu ñëpp juboo mooy seen avantage boobaa ku ne day indi sax xam-xam. ku ne su indee sax xam-xam. ndaxte am na ñoo xam ne te am nañ xam-xam bu bëree bëri si wàllu or. am nañ xam-xam bu bëree bëri si wàllu pétrole. léegi ñooñu soo leen indee. ñun ñëpp ñu toog ñu waxtaan dans ce cas là dëkk bi dina naat. ndax dëkk ñoom suñu bëggee yàgg fii waa Pastef suñu bëggee yàgg fii. il faut ñu woo nit ñi ñu waxtaan c'est-à-dire fii kenn nekkul ennemi Ousmane Sonko kenn bañu ko. Diomaye kenn bañu ko. c'est-à-dire fii ñëpp lañ bëgg c'est-à-dire fii xam luñ bokk. mooy Sénégal ñi ñëpp Sénégal lay sant. macha allah
kon dans ce cas là nañ woo ñëpp ñu toog ñu waxtaan. macha allah macha allah ni nga ko waxee am na solo léegi ñu génn actualité nag dugg ci biir waxtaan bi waaye ba tey gis nga arrestation yi ñu ngi jàpp ay nit waaye bu ci gën a siiw te mujj ci mooy Abdou Nguer nekk chroniqueur moom tam jàpp nañ ko laaj bi mooy nan la ñuy chroniqueur dafa war a chronique ci fee bi wala dafa war a chronique ci nit ki loolu mooy doon question bi incha allah ci côté boobu. waaw yaakaar naa chronique moom. yaakaar naa ne waroo nekk si nit ki. si nit ki moom. yaakaar naa waroo xëy di wax ne par exemple Malick ni la mel. Malick ni la mel Malick ni la mel. vraiment c'est-à-dire si ay fee. ngay def say chronique. ñu teg thème nga ñëw traité ci thème boobu nga indi ci sa gis-gis. voilà nga ñëw waxtaan si thème bi. te aussi nag c'est-à-dire à chaque fois aussi dañuy gis benn affaire aussi chroniqueurs yu bëri dañuy xëy. Ousmane Sonko lii Ousmane Sonko la Ousmane Sonko la te fekk na Ousmane Sonko aussi taxaw na assemblée moom mu ne am na yoo xam ne sax du ko yëg. du si yëg dara. kon daal loolu aussi chroniqueur yi aussi il faut ñu bàyyi seen xel bu baax a baax a baax a baax. loolu moom il faut ñu bàyyi si xel. waaye bu toogee ne am na loo xam ne dootuma ko nangu ku ma kii dinaa assumer sama responsabilité après ñu defal Abdou Nguer mandat dépôt tamit est-ce que xel du teey ci ne est-ce que loolu moom waroon naa génn ci làmmeñam. non loolu moom yaakaar naa ne waruloon génn si làmmeñu. parce que moom mën na joxe ay instructions te moom du ko wax. waaw te du ko wax yaakaar naa loolu moom waruloon génn si. ci làmmeñam si làmmeñu premier ministre ndax aussi nag. premier ministre aussi kilifa la. te aussi yaakaar naa nag ay Abdou Nguer wala ay keneen. yaakaar naa aussi nag warul tax aussi moom it aussi vraiment muy wax yenn yi. loolu moom c'est-à-dire mooy lan rek c'est-à-dire mooy président de la République. muy premier ministre même yow Malick mii sax. c'est-à-dire ku nekk da nga war ay conseillers. yu baax. conseil xool aussi nga leen déglu. soo déglu say conseil rek. dans ce cas là doo juum. waaw parce que balaa ngay wax dara aussi. par exemple parce que Ousmane Sonko bi mu ñëw assemblée. xamoon na ne bu baax dina ñoo xam ne dinañ ko posé si wàllu ñoom les chroniqueurs là. dans ce cas là waroon na si waxtaan ay conseils xam na tax def na ko tax defu ko. mais waroon na si waxtaan ak ñoom par exemple ba yenn mots yoo xam ne waru ko utiliser. macha allah non am na solo mbokk yi nag ci seen émission wax lu leer ngeen koy am àllarba bu jot comme ni ngeen ko xamee ci guddi gi macha allah di kontaan bu baax di wax continuer leen di bind seen commentaire dina am solo waaye itam seen i abonné itam am na ci solo incha allah ngir ngeen wane seen doole ci ñun. noonu am na solo waaye itam gis nañu fan yi coow li bari na lool ci premier ministre wala ministre de l'intérieur wala ministre de la justice Jean Baptiste Tine war na gaaw ci lii wala war na gaaw ci laa tey nooy gisee wala Ousmane Diagne kon maanaam Jean Baptiste Tine nooy gisee ñiy teg pression mel ni lu war a teg pression Ousmane Diagne ngir mu baral dossier yi nga xamante moo nekk ci loxoy yoon. waaw xam nga Ousmane Diagne moom sama doomu baay boobu. yaakaar naa ne gars yi ko xamul rek moo tax ñuy wax. ndeysaan. te aussi soo ko parce que ba mu nekkee ministre de la justice. opposition bi ñoo ko njëkk a saluer. wax ne ñoom am nañ yaakaar. si wàllu yoon bi. parce que ki ñu ko jox. dafa nekk ko xam ne vraiment ku am sérieux la. parce que soo xoolee moo nekkoon procureur jamono ba ñuy saccagé 24 heures chrono ak laas. te aussi nag boobu aussi dafa ba mu yaakaar bañ defee seen enquête boo xam ne par exemple ba yaakaar ne ñii ñoo ko def. ñooñu da leen woo te aussi ñam woo na aussi dañ bokkoon si nguuru Ablaye Wade ba. dëgg la xam nga foofu su nekkoon keneen. nekk procureur de la République par exemple ñu ne ñi def lii ñu ngi si pouvoir bi. xam nga mën nañu bañ a woo. dëgg la mais da leen a woo. dafa nekk koo xam ne il est indépendant. ku indépendant la kon Ousmane Diagne képp koo jéem a teg pression rek. ça da nga ko xamul. mais buñ ko yàggee poussé mbaa du leen seen léegi nga noonu kon xool leen keneen moo doxal ko. waaw parce que moom ça dépend de la personne. xam nga parce que keroog li mu wax ensemble mooy man kenn du ma poussé. waaw ma gaawantu ci dara te fekk àgguñu ci. xam nga dafa ça dépend de la personne. am ñoo xam ne soo tegee pression métti rek. ñoom ñu bàyyi la fa dem. waaw te yaakaar naa ne Ousmane Diagne nekkul koo xam ne dañ ko war a négliger. parce que aussi ne ku am solo la. si Sénégal. parce que instant yaakaar naa da koo mérité lool. moo tax ñu jox ko. kon nag nañ ko bàyyi mu liggéey parce que aussi la justice doit être indépendante. justice dafa war a indépendante. te gis nga man ñi ma gis nii par exemple keroog ñi ma gis keroog ñu def procureur ma gis keroog ñu def ay conférence de presse. yaakaar naa ne ñii. ñi ma leen gisee ñu toog rek parce que man conférence dama ko seetaan ba mu jeex takk mais soo xoolee suñu toogaay rek. da nga xam ne ñii. nekkuñ ñoo xam ne dañ leen di conditionné. wax ci wolof ba mu wax ci français ba mu leer ñu ñëw ci wolof. si wolof. aussi nag ñu posé ay questions. ñu tontu ko ba mu leer nañ. kon yaakaar naa ñekku ñoo xam ne dañ leen teg ay pression. wala yàlla aussi na si gars yi bàyyi xel bu baax a baax. macha allah ni nga ko waxee am na solo waaye tamit ngay jàngalekat gouvernement bi def na 1 an gannaaw ba ñu faloo ak léegi tey boo ñu doon defal bilan ci lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale looy gis positif wala négatif. waaw jàngale moom.
yaakaar naa ne instant moom ñu ngi si parce que aussi nag ñu ngi si positif. parce que soo xoolee. par exemple tey soo amoon CAP. wala nga am CAP. da doon yàgg bu arrêté bi génne. te yaakaar naa ne ñii bañ toogee ba léegi ministre Moustapha Baba Guirassy. foofu sax dinaa ko fa remercier. wax dëgg yàlla gis nañ ne aussi arrêté yi. ñoo ngi génne lu gaaw a gaaw. c'est-à-dire li ñuy wax rek mooy la c'est-à-dire arrêté nag fale au niveau de la fonction publique. foofu moom. ki nga xam mooy le ministre Boucal xam nañ ne nag moo ngi def ay jéego. mais nag aussi nag su baraloon loxoom daal wax dëgg yàlla dina baax mais nag si ministre moom Moustapha Baba Guirassy moom. ñoo ngi koy wax chapeau. vraiment en tant que enseignant vraiment ñoo ngi koy remercier ndax suñu arrêté yi li nga xam mooy CAP. wala CAP wax dëgg yàlla mooy gaaw a génne. macha allah mu ngi gaaw a génn noonu am solo boo koy tënk nag général 1 an bi bilan. waaw un bilan positif. lan lañ jàpp ne lii gouvernement bi fi nekk teg nañ xeer wi ba tàmbali koo doxal ba nit ñi gis ne lii moom lu ñu réussir la bañ immigré. waaw xam nga bi ñu ñëwee. dafa am yu bëri yoo xam ne dafay dëngoon. instant ñoo commencé di ko defar di ko redressé. bi ñu Sénégal. incha allah fii ak 2 ans. dañuy gis ne Sénégal dina changé. te dina neex. parce que aussi nag changement pour mu am il faut mu métti lool. mais nag man ñi ma gis nii. changement dina am te dina neex. nañ muñ rek. te xaar. incha allah. mu mel ni Guy Marius Sagna nekk député fële ci assemblée nationale moom mu ngi am yum na sër pour jéem a dem assemblée pour ñu programme benn loi ba xam ne dafay mën a andiwaat le président Macky Sall fii ci biir réew mi loolu ban jàng nga ci am. non man moom loolu moom vraiment sëñ Malick. wax dëgg yàlla man d'accord ma si. lu tax xam nga tax d'accord ma si. gis nga président de la République. Senghor jóge na fi. kenn topp ko dara. Abdou Diouf jóge na fi. kenn topp ko dara. Ablaye Wade. kenn topp ko dara. Macky Sall aussi su fi jógee. buñ ko topp dara. xam nga tey. Macky Sall lépp luñ mën a wax am na lu mu fi def. te aussi nag ñoom dañu war a xoolaat bu baax. maa ngi saluer aussi ki nga xam ne mooy propos ki nga xam ne mooy Alioune Tine. waaw Africa Jom Center. wax dëgg yàlla wax na ne dialogue bi pour mu am sax il faut ñu waxtaan si ak Macky Sall. parce que aussi Macky Sall nag. Idrissa Seck waxoon na ko. Macky Sall dañ ko war a soxla. mais yow it nga dégg le président de la République ne Macky Sall xam naa am na lu muy lijjanti ci suuf est-ce que kooku tamit amul lu muy lijjanti loo xam ne luy gàllankoor la parce que président da koo junj rek waxul ko ba mu leer. waaw loolu aussi xam président loolu bi mu ko waxee. ñi ngi xam ne xarañ nañ lool si politique. wax nañ ne loolu nekk loolu ay kaddu yoo xam ne day dem si kaw. saa loolu da ko loolu. nekk loolu loo xam ne Sénégal dañu ko waroon xam. c'est-à-dire mooy lan moom président la. moo tey Diomaye tey mooy suñu président de la République du Sénégal. Macky Sall nekkatul suñu président. Macky Sall ancien président la. c'est-à-dire tey moom tey ancien président yëpp. da leen war a soxla di waxtaan ak ñoom. mooy Abdou Diouf mooy Abdoulaye Wade. mooy Macky Sall comme ni mu ko defee rek. par exemple photo yi mu rangale foofu suy def discours am bi. photo yooyu ñi nga xam ne ñoo ngi dund tey. ñoo ñëpp da leen war a soxla. mais c'est-à-dire tey su nekkee am na Macky Sall lu muy def si suuf. na ko woo. waxtaan Macky Sall bañul Sénégal yaakaar na Macky Sall du def loo xam ne aussi nag ak doon intérêt Sénégal. si li ma yaakaar. su fekkee ne aussi nag dem na ba gis ne vraiment Macky Sall mi nag nekkatul si condition yu baax. pour defaral waa Sénégal. dans ce cas mu arrêté mais fekk loolu amul moom daa war à chaque fois côtoyer ko. waaw ñuy waxtaan ndax yaakaar naa ne waxtaan Macky Sall. njëriñ la ngir Sénégal ndax soo xoolee. Macky Sall actuellement fépp fu mu dem si adduna bi. gars yi ñoo ngi koy defal tapis rouge. te nag am na ñu wax ne sax instant est-ce que Nations Unies est-ce que duñ ko jox. kon kooku nekkul koo xam ne dañ ko war a soofantal Sénégal. voilà dañ ko war a jege daal. ñoom nañ ko jege daal parce que aussi nag du seen noonu. parce que aussi nag organiser fa élection yu baax. ñu gagné ko nekk tey président de la République. waaw. macha allah ku wax Boubacar Birame Diagne di nga wax Le Monde moom actuellement moom kenn da koo déggatu dafa dugg seey ci biir Pastef wala lan mooy problème mu Le Monde. waaw Le Monde moom. instant seeyagul Pastef. seeyagul. non seeyagul. Pastef. seeyagul Pastef de. waaye à tout moment mën naa seey. waaw c'est la seey ba nag seey. xam nga sëñ Malick. pour nga seey Pastef. day fekk aussi ñoom aussi ñu woon la loo xam ne tax na nga mun a seey Pastef. sëñ Malick damaa ñëw seen rajo. moom fa ñëwee. ma ne leen commune Latmingué. du commune caaxaan. commune Latmingué. soo jëlee tey commune Kaolack. si 14 communes yi si département de Kaolack. Kaolack ak Ndiaffate gis ñoo ko ëpp électorat. commune Latmingué mooy 3e
te yaakaar naa ne sax ak recensement yi ak li yu bees yi révision liste électorale yu bees yi Latmingué mën na raw sax Ndiaffate kon commune Latmingué nekkul commune boo xam ne dafa war a toog nii rek wala du ngi ay nit si li nga xam ne mooy régime Diomaye Sonko moo tax si daan ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef ak les alliés dañu war a toog waxtaan moo ne c'est-à-dire jiital ku nekk ñi jiital commune intérêt commune Latmingué mais ñu bari jiital intérêt personnel parce que aussi nag soo xoolee ñun si Abdou si ki nga xam ne mooy Macky Sall Abdoulaye Wade amoon nañ fi DG am fi député si Macky Sall am nañ fi directeur général am nañ fi directeur léegi aussi nag si Diomaye bii Diomaye ak Sonko bii dañ si war a am dara parce que aussi nag suñu électorat waruñu ko caaxaan li mot ay presque ay 11000 votants mais ci régime Diomaye tam am nañ fi dara comme kan gisaguma ko sëñ Malick député suppléant bi nag mën naa waaw député suppléant mais xam nga député suppléant bi instant yi moo ngi nii toog ba léegi di ko pour mën a député il faut Roqi Ndiaye benn mu démissionné wala da ko joxtee beneen poste wala ñu namee ko dara wala ñu namee ko dara moo tax ma ne la c'est-à-dire ñun ñëpp ñu toog ñu waxtaan c'est-à-dire waxtaan bi mooy lan c'est-à-dire ñu xool par exemple intérêt commune Latmingué par exemple su waxee ne par exemple sëñ Malick bi nañu jiital ñu jiital sëñ Malick su waxee par exemple keneen lañu jiital ñi jiital ko ci ñëpp ñu topp si ginnaaw mais loolu est-ce que dina yomb ndax boo xoolee yéen loolu moo taxoon ngeen génnoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar dem uuti ci wàllu askan bi mooy les locales yi waaw est-ce que loolu dina yombaat ren waaw non dina yomb parce que xam nga lu ma gis c'est-à-dire soo xoolee tey Pastef ñu fa nekkoon ñëpp par exemple ki nga tudd sànq nii ñun ñoo bokkoon liste élection locale yi passé mooy kan mooy Sophie waaw ñoo bokkoon si liste wàllu Sénégal la bokkoon ok waaw aussi ñu bëri ñoo xam ne ñëwoon nañ bokk Pastef pour diggante wàllu ak Yewwi xam nga ne jamono boobu ñoo bokkoon ndey ñoo bokkoon baay waaw mais voilà xam nga ñoo bokkoon ndey ñoo bokkoon baay instant moo tax aussi nag mun nañ bokkaat ndey bokkaat baay parce que aussi soo xoolee aussi ñun ñu mun a ñëw ànd ak ñoom tey par exemple dëmm moo rafetoon mais dëmm su rafetuloon kon dans ce cas tey di mun a ànd ak ñoom te xam nga est-ce que politique bi noonu est-ce que nekkul dafa intérêt bi mooy yéen ñi téye leen rek ba li weesu non yaakaar naa ñun nag ñëpp ñoo xam ne dañ ñëw téye ñu nii parce que aussi nag sëñ Malick ñun politique du suñu liggéey quoi waaw man mii di wax yow enseignant laa sama leader pharmacien la te ba mu ne pharmacien aussi yàgg na lool aussi dem na sax boo liggéey bitim réew nekk fa pharmacien bu mag si la ñu ci Sénégal pharmacien soo demee fa pharmacien nekk nga xam ne kii ku ñu respecté la moo nga fa mooy Ngor village dëgg la Ngor village voilà fa la pharmacien nekk kon ñun politique nekkul suñu liggéey nekkul suñu liggéey c'est-à-dire kon dans ce cas là kon naxaate du si mun a am c'est-à-dire ñoom dañ ñëw ànd ak ñun rek ànd nawle suñu demee aussi gis ne par exemple loolu mënutul am ay naxaate moo si am fañ nekkoon ñu nekk fa te aussi c'est mal dama la wax benn affaire de ñun ànd nañ ak Macky Sall 12 ans élection yi ñëw ñu nax ñu ne non élection yi passé moom dinañ jox lii dinañ jox la mais ñu jàppee leen kaddu mais ba dem ba xam ne ñii nag ñi moom amatuñ kaddu moom wax dëgg yàlla si lañ leen bàyyi mais est-ce que la moom tam am na doole boo koy dénkee dara di pour mu doxal ko ndax bu fekkee yéen dégg nañ leen ne bu élection yi ñëwee bu weesoo dañ leen defal nàngam ñi natt seen doole xam ne nag dëgg mbir mi moom am na fu mu fare est-ce que tamit kooku ñu jox ko du gën a yomb jox leen yéen waaw gi nga sëñ Malick le monde am na doole parce que xam nga tax am na doole c'est-à-dire première élection nga am 600 voix 600 voix loolu du caaxaan ndeysaan maa ngi nuyuwaale sama xarit soxna Khady Lo voilà 600 voix lañ amoon 600 voix si une première élection 600 et quelques voix te loolu nag te gën a aussi nag le monde benn secret la am c'est-à-dire ñi nga xam ne àndoon nañ ak ñoom léegi ñëpp ba léegi ñoo ngi ànd ak ñun te aussi nag aussi ñeneen dooleeku nañ maanaam kenn rallié wut daal te ñeneen dooleeku nañ non yëguma ko rallié parce que aussi nag man li ma xam si politique c'est-à-dire man Biram ni ma mel damaa yaakaar noonu la ñëpp mel man sëñ Malick man su ma la waxee par exemple tey maa ngi nekk le monde ba léegi man maa ngi fa su ma la aussi bàyyi naa mais yow est-ce que nekkul docteur dalay téye en tant que cadre bi nga doon ma xam ne yow bu la rëccee mën naa métti ci moom pour ma amaat ku mel ne yow. non du métti parce que yow la monde yow rek la ñuy gis nag. non te man te xam nga man te soo gisee à chaque fois may ne fii di wax. parce que aussi maa fi nekk sur place. mais am na ñoo xam ne nag ñoo ngi si dëkk yi. d'accord aussi nag jot bi moo leen ko dul may.
te xam nga aussi man maay seen coordinateur. loolu tax aussi nañu respecté ma. à chaque fois su nekk ay émission am na. man maa fay dem wala Boubacar si par exemple ñu tuddee ko dara. man may dem jiite délégation mais am na boo yoo xam ne am na des universitaires am na ñoo xam ne ay master am. am na ñoo xam ne vraiment ay des diplômés. kon daal bëri na ay cadres. non bëri na ay cadres am na même des pharmaciens sax. macha allah tey jii nan ngeen gisee commune bu Latmingué. waaw commune Latmingué moom. mu ngi dox wala doxul. waaw commune Latmingué moom. comme ma keroog ni ma ko waxee rek. c'est-à-dire commune bi xam nga tey soo waxee par exemple commune bi doxul. parce que nag yàlla dafa dogal. waaw. ki nga xam ne moom la fi yàlla dénk. moom la yàlla jël commune bi dénk ko muy docteur Macoumba Diouf. laaj na premier mandat. ñu jox ko. kon dafa jàpp ne bu baaxul woon. deuxième mandat bu ñëwee gars yi dañ koy jël teg fële. waaw daal di jël Birame Diagne teg ko ca kanam. moom it ne ko yow it kaay mos ba xam sa premier mandat bu baaxul ñu jël sànni. waaw xam waaye ba mu laajee premier mandat am ko deuxième mandat bu ñëw. gars yi votalaat ko. waaw loolu kon tey boo ma doon defal bilan positif rek laay war a dégg. waaw sëñ Malick kan laa gën a yeb fii sax man kan laa gën a yeb fii sax mais Aliou Diouf. Aliou Diouf boutique Aliou Diouf boutique. waaw tey su nekkoon moo fi nekk maire. su mu gagné premier mandat. c'est-à-dire deuxième mandat moo ko war a liggéey. lu tax. xam nga lu tax. c'est-à-dire deuxième mandat bi moom mooy ñëw xool li mu def population bi te xam nga sénégalais. par exemple tey ñoom suñu xam nga luñ mënul. fal lañ mënul. fal waaye mën nañ fol. noonu astafurlah fol lañ mënul mais mën nañ fal c'est-à-dire ñoom suñu la falee. pour ñu foli la c'est un problème. loolu problème parce que aussi xamal na teraanga ba ngay sax ak ñoom. mais est-ce que loolu awul yoonu dëj loolu li nga wax nii. waaw mais waaw loolu incha allah. dina jeex. waaw dina jeex moom mais sax xam nu mu nar a jeexee nag. c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef yépp booloo. ku nekk teg fale sa intérêt. ñëpp ñu booloo am benn candidat. ñu nekk Pastef ak alliés yi ak alliés yi. waaw ñun ñëpp ñu ànd am benn candidat. candidat boo xam ne nag ñun ñëpp ñoo koy d'accord wax ne par exemple kii mooy sunu candidat. est-ce que loolu dina yomb. waaw du yomb mais c'est-à-dire waxtaan la rek. waxtaan moom su amee. ki ñu réeroo amul dañuy wax ñàkk waxtaan am rek mais su waxtaan amee rek ku nekk xam nga aussi tey su waxee tey Birame Diagne mooy doon candidat devant le maire man xam naa du ma gagné. waaye xam ngeen ne borom dëkk bi moom dëkk bi moom ba léegi mu ngi ko téye. waaw non c'est normal parce que aussi na xam nga tey soo xoolee tey. ba pare moom samp na defi nee na yéen képp ku ko gën ci Latmingué. waaw képp ku ko gën a baax ci Latmingué. ñëwal mu topp ci sa ginnaaw mais ba léegi yéen fekk si lu leen ko jëlee. non comme ban genre bu baax lay wax. maanaam ku ko ëpp njëriñ ci dëkk bi. non fii ñëpp am njëriñ sëñ Malick yow am nga njëriñ. waaw am na njëriñ kay sëñ Malick man kay damaa jàpp sax ne. non yow am nga njëriñ xam nga man am nga njëriñ. parce que instant yaa ngi nii am sa cabinet Tawfekh bi. di tey instant ñu siy wax. ku ne di si gis. fii ku ne am na njëriñ. c'est-à-dire aussi nag yàlla nag aussi na parfois doole yi yemul. par exemple teraanga yi yemul moom xëy na am na teraanga bu ko yàlla may. mais wax la benn affaire nag gis nga nguur. te ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye ñii. suñu waxoon par exemple tey Birame Diagne tey mooy doon maire Latmingué. kenn mënu si dara parce que dañu may jàppale par exemple fii xam lu fi am. kuñ jàppale. waaw loolu nag moom bu amee. waaw loolu moom bu amee njuum si du ko gën a rëy ndax ñoom Ousmane Sonko dëkkuñu Latmingué bàyyi xam kat moo war a doon suñu maire. waaw mais xam nga tey sëñ Malick. xam nga tey nañ def attention. gis nga keroog wax naa ko gis nga nañ def attention maire opposition. baaxul. lu tax. tey. xaw ma nag ki fi nekk tey mooy ki nga xam ne mooy maire bi tey c'est-à-dire fekkee la aussi dañ koy voter aussi. pour mu gagner. nañu jox ay garantie yoo xam ne. par exemple suba. su gagner. moom na dem liggéey ak nguur gi. man loolu dama ko d'accord mais xam lu may bañ. c'est-à-dire ñu jox par exemple koo xam ne gagner ñëw fii di diir mbaga nguur dans ce cas là comme la moo si perte. mais Birame bu fekkee dañoo wax ne jubal jubbanti. waaw est-ce que war nañoo xool loolu. si non waaw xam nga jubal jubanti dama jàpp ne jubal jubanti mooy li Macoumba Diouf moom di meeru Latmingué jiite accès ak li Serigne Mboup moom nekk meeru Kaolack doon allié ci Pastef ñoom laa war a yemale man en tant que jubal jubanti man loolu laa jàpp. waaw xam nga nag dafa am loo xam ne sëñ Malick soriwul dara mooy commune Ndiédiène bi commune Ndiédiène bi amoon na benn instant jamono joo xam ne pour ñu am ay courant dëkk ali sax problème la woon yaa ngi dégg lu ko waraloon parce que ki fa nekkoon maire bokkuloon fi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar xëcc na ko bu sonn mu bañ mais Benno Bokk Yaakaar waxuñu woon jubal jubanti waaw mais xam waxuñ jubal jubanti loolu dëgg la mais c'est-à-dire xam nga nag sëñ Malick ki ngay liggéeyal ki gën a neexal liggéeyal booy ki nga xam ne par exemple yow à chaque fois soo bëggee dem par exemple tey man su nekk par exemple tey maire bi par exemple Pastef la bokk
wala par exemple mu wax ne su gagné Pastef lay dem dans ce cas là tey su bëggee am courant day dem directement si directeur général Sénégal bi dem fa ñu lijjanti ko courant mais su fekkee yow opposition nga est-ce que pour nga gis est-ce que dina yomb ah mais man may opposition man ma dégg ngeen na jubal jubanti man damay dem wax leen sama soxla waaw mais c'est-à-dire xam nga tey di nga ko gis di nga gis kooku mais c'est-à-dire accès ba moo dul yomb mais c'est-à-dire ne ki nga xam ne par exemple ñoom yàgg na leen xam kooku day ñëw rek affaire day yomb par exemple tey man tey su nekkoon tey par exemple sëñ Malick mooy DG Sénélec man tey bëgg naa gis sëñ Malick du jafe waaw du jafe si man du jafe même su ma gisul sax mun naa gis si Yaxa Sall waaw waaye nag bu fekkee jubal jubanti la bu fekkee jubal jubanti la itam nga gis ma ak nga ñàkk ñi bokk fiñ ne ak ñi ñàkk bokk fuñ nekk heure boo amee accès ci man loo xam ne lu soxal réew mi la soo ñëwee dag maa war a gis waaw loolu mooy yoon mais daal man daal li ma wax mooy lan yow daal li daal sa xel daal mooy na dem fële waaw li man daal li dal sama xel daal mooy lan c'est-à-dire képp ku ñu jox mairie bii na doon koo xam ne c'est-à-dire même suba su gañee sax na dem liggéey nguur gi man daal bu mu mel boo xam ne day opposé wu ak nguur di ko koñe waaw nguur non yaakaar naa ñu duñ ko ne keñ mais c'est-à-dire mais nag pour nga jot par exemple waa nguur ga na doon loo xam ne dina xaw a jafe lool kon daal par exemple képp koo xam ne daal yaa doon rek mais Lat Mingué c'est-à-dire mooy ku fi nekk ak aussi ñi nga xam ne ñi war a nekk ay candidat képp ku gagné nañu wóor ne nañ jox ay garanti yoo xam ne aussi su gagné aussi day dem ala nguur gi ngir liggéey moom ndax nag yaakaar naa li mairie du opposé wu loolu daal nga jàpp macha allah noonu am na solo tey jii bilan bi maa ngi woon ci bilan bi mais jotagoon ci woon tontu ñaari mandat di waajalaat pour Lat Mingué nga joxaat ko 3e mandat man est-ce que bokku ma sax dafa toog ba doyal waaw loolu moom ça dépend de la loolu moom sëñ Malick door a jox keneen quoi parce que man yow fii kan nga fi gis rek ko war a mën a remplacer non si loolu am na ñu ko remplacer bëri nañ fii du ma tudd tur kenn nag mais am na ñu ko remplacer bëri nañ ñu fës ñuy dox ci loolu c'est-à-dire xam nga tey su nekkee si wàllu njàng am na fii su nekkee aussi wàllu am na fii su nekkee aussi wàllu connaissance am na fii loolu kese la di waaw dëgg la de ci wàllu njàng am na fi wàllu connaissance am na fi wàllu am aussi am na fi macha allah aussi wàllu doylu aussi am na fi Lat Mingué c'est-à-dire fii Lat Mingué personne n'est indépendant xam nga personne n'est important fii Lat Mingué fii par exemple képp ku dem kenn mën na la remplacer maanaam Lat Mingué daal la yàlla bindee xereñ waaw Lat Mingué la yàlla bindee xereñ yow mi tey ku la joxoon tey mairie bi sëñ Malick nga doxal ko wóor na ma waaw ni kon dinaa ko doxal kay waaw da nga koy doxal de waaw léegi nag loolu ça dépend de la population bi ñoom ñooy xool ndax ñoom dañuy continuer wala ñoom dañuy xool keneen ngir ñu jox ko mairie bi macha allah léegi bilan positif négatif waaw bilan ci dëkk boo xam ne yaa ngi fa fekkoon ñetti dëkk wala ñeent yu am courant ci sax ay nga def fexe ba ñett ñoo ciy manqué courant wala ñeent xanaa ci jubal jigéent bi tam loolu da ngeen ci sàkk pexe waaw ak moom waaye tey bilan bi loolu tamit xanaa bilan la waaw loolu waaw bilan la si mandat mais nag courant mairie di ko joxe ku koy joxe courant état moo koy joxe état waaw kan moo nekkal état ci mairie bi waaw mairie moo ko nekkal fii moo tax nag sànq nag kon instant ko li ma la wax ni ñëw na mooy c'est-à-dire mooy wax ne par exemple képp ku nar nekk maire fii dugg naa ci sa mbaal gi te bëgguma woon a dugg képp ku nar nekk maire fii na nekk koo xam ne day jubóo état bi parce que courant du nit moo koy joxe du mairie amul xaalis boo xam ne dinañu indi courant amu ko courant état moo koy joxe benn nag am na c'est-à-dire ki fi nekkoon directeur général Sénélec Pape Manem bi tey moom état la nekkaloon fii mais nag aussi nag amul na ay relation yu baax ak docteur Boubacar Sy parce que aussi nag bokkoon nañ si benn groupe WhatsApp yu wax task force fii au niveau département de Kaolack fii gis nga wax moo fi c'est-à-dire am na yoo xam ne rek c'est-à-dire jarta wax mais c'est-à-dire saa yu jotee pour ñu wax ko yu bëri nañ ko leeral incha allah kon la moon am na luñ denc de waaw am na luñ denc kay am na luñ denc incha allah xaaral saa yu jotee ba wax jot incha allah wax jot incha allah dañ ko wax bu na ngeen ko njëkk a waxee fii non incha allah fii laa comme que fii laa defee annonce bi incha allah fii lañ koy waxee na ngeen ko njëkk a waxee fii incha allah mais kon gis nañ ne itam bu fekkee ci cadre jeunes yi itam foofu it yàlla dogal na am na stade municipal boo xam ne def na ko fi loolu mu nekk lu am solo loo xamante ne bi amoo ko woon fii ci dëkk bi mais bu la ko indilee tamit loolu looy saluer la itam wane ne lii moom lu baax la waaye bëgg nañ yeneen waaw tey ana lan moo urgence loo xam ne tey mairie war nañ ko def te defuñ ko ak tamit lan moo urgence lu état war a dimbalee mairie pour loolu sotti te amagul. voilà xam nga tey si wàllu zone bi nga xam ne man instant yi man bokk naa zone sax woon naa ko wax. man ma seen secrétaire administratif. macha allah au niveau de la zone. ah kon yow kontaan nga. waaw rencontré autorités yi rencontré monsieur le maire. rencontré ki nga xam ne mooy Matar Soxna. yow mii sax dinañ ñëw si yow.
incha allah waa zone incha allah dinañ ñëw si yow am nañ président bu bees mooy Adama Diabon. Adama Diabon. waaw c'est-à-dire yi nga xam ne mooy urgent. gis nga réew. li koy doxal mooy lan mbéy. mbay. xam nga sëñ Malick soo xoolee ñun zone Kaolack bii. mbéy moo fi dox. mais nag mbéy bi ni ñu koy defee fii baaxul. yaa ngi soo xam ne day béy 3 mois wala 2 mois noppale ko 9 mois. dëgg la de. xam nga tey dafa am ñoo xam c'est-à-dire instant dañu war ut ay jardin. di def li nga xam mooy béyu dër. waaw nga xam ne duñ dépendre ci nawet bi rek. voilà dépendre ci nawet bi léegi aussi nag loolu aussi nag ça demande de la formation. financer aussi jigéen ñi mais aussi jigéen aussi ku leen financer balaa ngay financer aussi jigéen. na nga ko defal formation pare su ko defee formation bu formation bi pare nag. dans ce cas là nag. nga doog a def li nga xam ne nag mooy nga jox leen ay financement. loolu moom commune Latmingué da koo soxla bu baax loolu aussi nag foofu dinaa lancer un appel aussi. ak ñi nga xam ne moo yor DER. mooy sunu tata Aïda Mbodj. Aïda Mbodj waaw mu ñëw fi Latmingué aussi nag jàppale ñu. financer ñu si nga xam ne mooy sunu jigéen ñi fii au niveau de la commune. financer aussi ñi nga xam ne aussi nag ay vraiment am nañ ay projet pour ñu développer commune Latmingué développer aussi le Sénégal. waaw macha allah non am na solo ñu ngi ci minute yi mujj yi. tey moom ana la monde fu mu toll ana docteur Boubacar Sy ci yan situation ngeen nekk docteur Boubacar Sy avant ngay ñëwoon rek sànq rek wax nañ téléphone maak moom. instant yi moom suñu stratégie politique moom ñoo ngi si. incha allah moom yàggatul dara dina ñëw Latmingué. xam nga aussi nag élection yi docteur Boubacar Sy élection yi am fi yëpp participé na ko. que ça soit mooy présidentielle. que ça soit législative it dafa ñëw jàppale ñi nga xam ne mooy la coalition Diomaye Sonko waa PASTEF. da leen jàppale def ay moyens. def ay moyens campagne bu am doole. coalition PASTEF waaw ñoom ñëpp mu ànd ak ñoom. kon nga xam ne instant yi xam nga depuis nag législative ba léegi. campagne amul dara amul. moo tax instant yi nag yu bëri instant yi. gisuñ ñu. mais nag ñi xam ne aussi nag ñoo ngi waxtaan sur responsable yi aussi nag ñoo ngi préparé loo xam ne incha allah dinañ ko def fii dans la commune te lu am doole lay nekk. macha allah tey jii noo gisee ensemble député yi fa nekk wax ne askan bi lañ fa nekkal est-ce que yow gis nga loolu est-ce que gisoo ne opposition bi dañ fa nekkal seen bopp comme pouvoir dañ fa nekkal seen bopp. non xam man moom dañuy wax ne par exemple am na loo xam ne su ko ñu ne waxu dof la. mais man damaa gis ne. assemblée yi man depuis ma commencé ràññeelu si politique ba léegi. man assemblée ma gis nii. man wax ne est-ce que assemblée sa jar nañ ay 165 députés jaratu ko. lii suñu defoon su nekkoon par exemple dans chaque département rek. ñu def fa député on a 40 xam nga 40 ñaata département. 46 département. 46 waaw. waaw 46 département parce que département Kër Massar da si dugg quoi. mu nekk 46 députés. waaw ne 46 députés moo gën parce que aussi ñu fay leen xaalis bi ñu fay leen xaalis bi yem quoi. par exemple ñu mun a xool par exemple aussi lu ñu doxalee Sénégal mais xool nga ay 165 députés. députés yoo xam ne vraiment. dañ fay nekk ñi di tàccu. ñii di nelaw ñoo xam ne amuñ benn njàng. loolu aussi dafa xaw a doy waar daal député daal li ma si xam. mooy le député du peuple. est-ce que waruñoo xoolaat anam bi ñuy bindee. bi ñuy tànnee député si war nañ ko xoolaat. war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax. macha allah waaw député moom. c'est aussi xam na ñoon defal ay formation ou pas mais nag war nañ leen attaqué ma leen nag. parce que aussi damay bañ rek di génn ñu ne waa Birame Ndiaye di attaqué ma député yi. mais c'est-à-dire war nañ xoolaat daal ni ñuy tànni député daal. élection locale yaa ngi ñëw le monde moom lu ciy doon taxawaayam ndax dafay am candidat comme Birame Diagne. wala lan mooy doon problème bi ak le monde moom xanaa bis dina jot moom le monde gi muy wuyoo dina doon parti politique bañ a yem ci mouvement. waaw dëgg wala daa nar a seey ci Pastef. non xam nga siège Pastef moom foofu lay comme fi nga mujjee foofu laa répondre siège Pastef ça dépendra si waa Pastef. c'est-à-dire tey man tey su ma ñëwee si Malick. ma ne Malick bi ne damaa ñëw pour waxtaan ak moom mais mu am lu ma téye. dans ce cas là damay dem ndànk si moom. c'est-à-dire ça dépendra si waa Pastef suñu la joxee gëdd bi nga war a am. nga seey ci ñoom. nga seey si ñoom mais nag aussi nag suñu joxul gëdd aussi di nga ànd ak ñoom. di nga ànd ak ñoom aussi nag ànd ngor ak ànd nawle aussi. mais nag doo seey si ñoom parce que aussi ñoom ñu bëri tey soo xoolee ñoom am na ñu bëri dañ leen nommé bokkuñ Pastef. waaw bëri na fa si ñoom ñoo xam ne tey ay seen parti lañu yore. tey par exemple tey le ministre de l'enseignement supérieur. bokkul Pastef. mooy kii nu mu tuddati Abdourahmane Diouf waaw. Awale la bokk. Awale waaw Aïda Mbodj bokkul Pastef. bëri na si ñoom am na parti ñoo xam ne bokkuñ Pastef. Mimi Touré. ñoo ko doon bokkul Pastef. c'est-à-dire mais nag c'est-à-dire dañ leen jox gëdd. c'est-à-dire nag aussi nag ñoom bu ñu xeeb kenn. c'est-à-dire bu ñu xeeb kenn te aussi nag c'est déjà présent nag. dañu war a préparer li nga xam ne mooy deuxième mandat. deuxième mandat. ne heure bi lañ koy préparer de.
mais c'est-à-dire soo bëggee xaar ba exemple ay 4 ans wala ay 5 ans mu mandat bi doog a jeex noonu nga bëgg ko préparer. non du yomb. du yomb waaw. mais bu baax docteur Boubacar ñëw taxaw rek doon candidat rek daal di jël réew mi. waa amin boobaa yaay doon directeur campagne waaye bi ngeen seeyee moom ci Pastef loolu du yomb. non déggoo seey moom ça dépendra si ñoom si ñoom. nañ ñu téye. su ñu joxee suñu gëdd. boo ñun ñu mën a ñëw dimbal waa commune Latmingué. parce que ñun politique bi soo gisee ñu dugg si yëpp. c'est-à-dire mooy lan dimbal waa commune Latmingué. ñeneen li ñuy def ñu ñëw def ko. d'accord waaw xam nga tey sëñ Malick. tey par exemple ngay jël say moyen bopp. dafa métti lool. dëgg la waaw ñoo ngi koy def nag li nga xam ne moom lañu am suñu moyen bopp. ñoo ngi koy mais aussi nag suñu faloon aussi duñ jël moyen état de. mais c'est-à-dire lañu état di fay xaalis ba ñu état di fay salaire ba. c'est-à-dire moom la ñuy jël di ko def population mais duñ jël nag moyen état. macha allah noonu am na solo ba tey nag du ñu génn te waxoon ci dëkk bi gis nañ fi fan yële sànc Aliou Mbaye ñu ngi doon jooy problème mu ndox ñu wane woon ne dañoo amoon problème ba affaire jotoon naa am ba amoon ay manifestation wala boog ñu taxaw ci teen di root mu nekk image yu daw yaram tey est-ce que war nañoo toll ci dëkk boo xamante ni bii dañuy am jafe-jafe ndox bay di génn ci presse bi di coow ban jàngal nga def ci loolu mooy sànc Aliou Mbaye ak Kër Mody Sall yëpp. voilà sëñ Malick. foofu moom damay lancer un appel. ak ki nga xam ne mooy Biram Oloba. moo yor box. moo ngi dëkk fii Lindiane. mais dafa am ay mbokk fii Latmingué. Biram Olo. DG directeur la. ñoo ngi lay lancer un appel. fii si Latmingué. su fekkente ne. par exemple yóbbul nga dara si wàllu ay forage nga ñëw nga dimbali ñu ci commune Latmingué parce que aussi nag parfois ndox dafay manqué. forage bi fi nekk mooy forage bi kii moom El Hadji Malick Guèye bi mu fi defoon te privé la. kon nag ñoo ngi lay ñaan parce que Latmingué instant yi dafa yaatu. dafa rëy. loolu nag Biram vraiment ñoo ngi la koy ñaan. nga diligenté ko. nga xam ne mooy ministre. de l'hydraulique. Cheikh Tidiane Ndiaye mu ñu defal fii ay forage fii Latmingué instant commune Latmingué war a soxla bu ay ñetti forage yu bees. ndax commune dafa yaatu commune boo xam ne 84 villages la. loolu moom Biram ñu ngi la koy ñaan parce que nag fii nga dëkk. ok jërëjëf. macha allah noonu am na solo yegg ci nañ fa ñu yëkkatee jotaay bi ana yan kàddu nga bëggoon a yëkkati te laajuma la ko ak noo gisee émission bi xam naa ne moom vraiment tontu nga ci sunuy laaj vraiment alhamdulilah. waaw xanaa di la gërëm. di la sant. vraiment sëñ Malick suñu amul ñaar yu mel yow si commune Latmingué yaakaar naa Latmingué dina passé fii. vraiment ñoo ngi lay gërëm di la sant. cabinet bii. yàlla na nga dem ba mu nekk télé. amiin yaa rabbi. waaw parce que nag. yàlla may na la xol boobu parce que ku rafet xol nga. alhamdulilah dëgg yàlla yaa ngi taxaw parce que gis nañ ne tey ku am gamo yaa ngi fay dem. ziar ya yaa ngi ciy dem. aussi politicien aussi yaa ngi ñuy parce que ñun lii amuñ ko woon. waaw dëgg yàlla instant ku ñu xamuloon. dinañu xam kon ñu ngi lay gërëm. vraiment di la sant. di lancer daal un appel waa PASTEF. di lancer aussi un appel au premier Ousmane Sonko. di ko wax ne daal commune Latmingué. moo ngi nii man nag commune Latmingué laa wax ba ma benn commune. commune Latmingué moo ngi nii. ñëw nañuy bàyyee xel. nañu bàyyee xel. waaw nañu bàyyee xel vraiment commune Latmingué dafa soxla lu bëree bëri. waaw si régime Diomaye Sonko bi te moom si moom nag dañ ko yaakaar. ak aussi ki nga xam ne mooy le président de la République. aussi nag di nuyu waa mouvement Le Monde yëpp. di leen tatagal. te di leen waxee ñi abonné ah. voilà di leen abonné waa mouvement Le Monde abonné leen yéen ñëpp. si cabinet Tawfekh surtout bi ngeen dem ngeen abonné. vraiment ñi jàppale ko. incha allah mouvement Le Monde di ñaan un appel ñëpp na gars yi gën a jàpp. na gars yi gën a góorgóorlu. incha allah affaire dina baax incha allah on va aller à l'avant. jërë ngeen jëf. macha allah jërëjëf Birame Dia ñu kontaan bu baax ci dalal bi nga ñu dalal fii ci sa kër. di waxee ne sant nañ la bu baax ci yombal gi nga xamante ne bi yombal nga ko invitation bi ndax nag wax dëgg yàlla. invité moom bu ñu sañoon àllarba bu jot ci waxtu wi incha allah ñu tegal leen kenn ko xamante ni danañ war a waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne bii domaine am la. du ñu yem ci politique waaye danañ waxtaanee société bi waaye danañ waxtaanee sax religion wax lu leer daal bàyyil benn détail képp koo xamante ne bii bëgg na ñu dalal la numéro boobu di affiché ci suufu écran bi mooy 33 888 80 22 moom mooy numéro service commercial bi ngeen ci wootee dañ lay invité ci émission wax lu leer ci loolu teg liñ teg benn coono ba ilaa itam ngeen def 75 101 86 84 boobu itam mooy sunu numéro yooyu appel normal la mooy numéro cabinet Tawfekh TV bi ba ilaa sax sunu numéro yi bopp gis ngeen ko ci publicité yi incha allah bu ngeen ci wootee dañ leen fexe dalal leen Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra bi waaye itam moom moo fare woon ci montage bi nuyu waale soxna Awa Sow dafa am gànt tey moo tax ñëwul waaye dina ñëw ci yii di ñëwaat di jaajëfal Pakala Thiam ci affiche bi di leen jox rek daje àll bi di ñëwaat ci beneen numéro wax lu leer taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabine Tawfekh
ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënu lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.